Assalamualaikum warahmatullah barke Serigne Bara Mbacké Medina Serigne Khadim santaat nañ bu baax a baax Thiam yal na yàlla fay taxawaay yi yal na yàlla wéral baat bi yàlla yokk fan bu baax a baax fépp fu xas de Serigne Touba yóbbu ab jàngkat yal na la fa yóbbu la fa koy barke borom Touba maanaam def nga kóllëre ndax damay faral di wax ni Serigne Lamine dina waa Thiès loo xamante ni ñaari bésam yii ni màggalu ma baayam gii di Serigne Mbacké Medina ak màggalu maamam bii di Serigne Fallou nga xam ne dañ koo jagleel ci kër gi taalibe wata jugu jóge Thiès dugg Touba te egsi fi loolee nag yow xam nga ko moo war a sa tànk yi kon sant nañ bu baax a baax di rafetlu teewaay bi loolee nag boo gisee ñu wax ko dafa fekk ne moom da koo ji waa Thiès ndax fu fa waaye ne ci taalibe Thiès rek boo xewlee ñëw na taaral sa bés kon ñaari bés yooyu suñu ko cëralee fii ci Touba su ko amee ku jóge Thiès ñëw fi war ngaa ñëw ndoxale ko yow nag loolu ko def Thiam yal na la yàlla fay ñaa ngi mi neex na su ko defee ñu dugg ci waxtaan wi mel ni maanaam barkeelu lay doon rek ndax xat-xati jamono maanaam duñu tënk sax ñun ndax moo waral suñu teewaay fii ci sëriñ bi ndax koo xamante ni sa lépp day moom ay mbiru àdduna wala tënk sa digganteeg moom ndax sëñ Abdou Lahad waxoon na ko murit moom jëmm la jëmm ji nag mooy sëriñ bi ku koy tudd woo rek ci sëriñ bi nga jëm te sëriñ boobee kat suñu seetaanoon kon li ñuy taw ci jamono ji duñu fi fekk wala suñu fekkee dinañ mel neneen kon suñu seetaanu looy nag ba ñu tal leneen kon ñun war ñoo nangu dara dundu gàllankoor ndax lépp dindi na ko tegoo na ko juróom-ñaari atam maa yem ba buñ ko fàtte ba mu fay dem ngir yi mel nii moo taxoon kon ñun ñii dañ koy dégg rek waaye desu ci ñun loolu nañ ci am xel mu dal su ko defee ñu teew ci ëttu Serigne Mbacké Medina ci jotaayoo waayam ji tëdd ji muy Serigne Lamine moom soxna maam Bousso moom Serigne Mbacké Medina mu mel ni li fi dajal tey dafa nekk ak ñaan ndax màggalu Serigne Mbacké Medina dafa am particularité bi mooy màggal yu bëri ngay dégg Touba ñu ngi ko def bis bi nga xamante ni moom la Serigne bi wàccee ci jamono gane jamono ñu koy màggal waaye borom Madina moom màggalam gii dafa dëppoog bis bi nga xamante ni ci la ñibbee àjjana moo tax mu xaw a nekk lu particulier ba nga xamante ni ko Serigne Touba waxee woon rek lu ñu koy defee teg ko ci sunna boo xoolee li ñu fi def tey ak li fi daan def laataa xew-xew bi ñuy dégg am benn dong la mooy xëy suba jàng alxuraan jàng xës de bernde noonu la ko daan defee noonu ko defee waat kon Mbacké jërëjëf di gàcce ngalaama ñun kat yaa ni ñemee loo ba ñu ñemee cee teew Serigne Mbacké Medina nag mën na wax ne yàgg na fi yàggu fi 1912 la fi ñëw ci Saayir 1985 la fi jógee ci Saayir bu ko xoolee mi 75 ans waaye ñuy wax ni at yi amul solo mais li am solo mooy contenance bi maanaam nekkul nombre d'années waaye li nga sëf at yi loolu am solo ndax nit dund na 100 ans waaye day neen nit mën naa dund 5 ans yi fees dell moom nag 75 ans mi yaakaar na ni àdduna ndar képp xam na ni fees na dell ndax koo xamante ni dangaa ñëw jamono doxee noo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo tuddoo ay waajur ci yow dan laa nawloo ba danoo wax ne laa def sax seen sëriñ ñoom kon yow sa àdduna sëf nga ko mu jaar ci ñaari jëm yu tedd soxna Aminta Lo sëriñ Modou Moustapha mu mel ni kon lan daan wax ci sëñ Fallou day ñëw ci sëñ Mbacké Medina sëñ Mbacké Medina mënoon wax ni mooy Sénégal ndax Sénégal askanu Lo ak askanu Mbacké askanu lu fi gën a rëy amul ci foo xoolee ci fi ñu soqi ko bu mu jógee ci ñaari jëm yu tedd yooyu fépp foo xam te ni góor yàlla war na faa jaar mu jaar fa sansam aussi ak ndimbalam mooy ci bépp sëriñ bi la yoroo loolu ñun xam nañ ko sëñ Modou Moustapha ci sëñ bi la newoon te ñoom fa la leen newoon moom suñu see génn Fatma sëñ Mbacké Medina kon mënu wax ci sëñ bi la yoroo jaar fi ñu war a jaarle ab góor yàlla yëpp mu jaar fa ba mu waree toll ci ñoom war a def it ñëpp daa leen dégg kaamil la meer mel ni moom kaamil la woon sëñ Cheikh Mbacké génn Fatma kaamil
ñu dem ba sëñ Cheikh Mbacke far xat jël kaamilam gàll ko ndax raqam la sañ na koo def mu jël ñaari kaamil lépp sasoo ko kon am na ñuy wax naan sëñ Mbacke Madina daawul ubbi te jàngul kaamil waaye dañuy wax ne daawul ubbi te jàngul ñaari kaamil ndax sasam ak sasu sëñ Cheikh Gaïndé Fatma kon moom noonu la fi nekk woon ci dundam teg ko ci sunna nekkoon it ku Sëriñ Tuubaa liggéeyloo loolu luñ ci firndeel mooy tey jii jumaay Daaru Xudoos ji histoire yoonu murit mën na wax ni jumaay Daaru Xudoos gi la soqi ko fi la Sëriñ Tuubaa gis ko Rasulullaay jaayante ak moom Sëriñ Tuubaa jaayante ak moom war a génn liggéey bi mu liggéey jàkka jooju sëñ Abdou Lahad ak ay raqam ñoo ñëw ci sëñ Mbàkke mel na sàkku mu feeñal leen ko mu ànd ak ñoom ba fii ci Daaru Xudoos mag ñi ñettal leen ko fu mu leen gas leen ñu gas jukki génn ba ñeent côté yëpp mat am na ci ay xew-xew ndax jamono moom ñëpp mënuñu ànd nangu waaye am na yenn mbaar yoo xam ne ña nga bañoon ñu du ko fa jëlee moom ba mu fotoo mbaar yi ginnaaw ko suñu soñ bi leen ko fekk Daaru Xudoos gi la jóge ci jàkka ji dem ginnaaw ko suñu soñ bi kon loolu rek waroon naa tax ñu xam ni jëmm ju jara màggal la Sëriñ Tuubaa doon wax ci xol bu xaaw di wax ne am na ñoo xam te ni jar nanoo jooy moom da cee bokk ndax dundam da koo jeexal lépp ci Sëriñ Tuubaa da koo jeexal lépp ci suñu borom liggéey bu mag boobu nag mu liggéeyal yoonu murit liggéeyal ko islam muy feeñalaat jàqay Daaru Xudoos gi rek waroon naa tax ñun ñëpp képp kuy murit amel nga ko njukkeel ndax jumaay Daaru Xudoos patrimoine la ci yoonu murit ndax wax naa ne léegi fa la mbiri sotti ko fa la Sëriñ Tuubaa jaayante ak Rasulullaay kon loolu ki nga xam te ni moo nu dimbali ba nu mën a ñëwaat xam barab bi dafa dugg dafa def ay waxtu kooku murit yëpp amoon nañ ko njukkeel beneen bi ci nekk mooy sëriñ bi lim doon kawe nga xam te ni sunu baay say maa nga nettali noonu ni bés juróomi doomi Sëriñ Tuubaa yëpp daje nañ fi ci góor ñi fi newoon ci jamono muy sëñ Abdou Lahad sëñ Saaliwu sëñ Soyebu sëñ Abdou Khadre ak sëñ Moutala bokkuñu fi benn jotaay waaye ku ne ñëw nga fi dem sa morom ñëw bi ko mag ñi gëstoo da leen di xamal ni damaa yor seen bagage su wiy jur moom la doon jël si moom la doon xool si kon kooku mën na wax ni patrimoine universel la ci yoonu murit bi mu jëfe jooju ba pare taxul nag mu tere mu jàngal ñu ak taalibe ana nan noon jàngale ak taalibe mooy xamal ni kat ni ma mel naa ko ci sàquteef ndax bu nu fàtte ni cëru suñu borom lu ko suñu borom namm caw mënut a ñàkk ànd ak coona sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom bëggee jox nubuwa bi dafa am coona dañ ko Jibril dafa ñëw dindi xol bi loolu épreuve la épreuve bu metti yemut épreuve boobu yàlla boole ko ay noon yi di ko sonal di ko fitnaal jënd ko Makka mu dem Medina kon góor yàlla nekkul ni suñu borom day jox nubbuwaa rek wala mu jox la daraja rek day ànd ak noflaay sëriñ Madina nag loolu mu tegoo woon nga xam ne cëru suñu borom la xam ne dama neexul suñu borom la ci moom dafa am fu mu ko jaarale moom mooy ci ak taalibeem benn bi wax nañ ne sëriñ Abdou Lahad ganasi na ko bi ko sëriñ Abdou Lahad ganasee mu nekk bàq bu tooy asma bi sonal ko ñun ñëpp gis nañ benn photo boo xam ne sëriñ Abdou Lahad day toog nii ñu xool borom Madina ni mu boofee bi sëriñ Abdou Lahad génnee di ñibbi sëriñ Mbàkke Madina di ko gunge solul dàll solo mbaxane kenn ci mag ñi daw tegal ko ay dàll ci kanam di ko bëgg jox mbaxane mu fél ko ak ndawaay ba waaye aar ji mag mi jëli fële bi mu àndee ak sëriñ Abdou Lahad ba gunge ko ba jàmm santeeg moom ba jote bi ba sëriñ Abdou Lahad dem mu dugg si waat mag mi di ko xamal ne ko Mbàkke da laa yërëmoon ngir asma bi mu di ko bëgg wéru yaram jarul mu ànd ak doomu Sëriñ Tuubaa di sol daal kon loolu moom dañ doon jàngal ak taalibe beneen bi ànd na ak chauffeur am dañuy fay tur bi waaye jugee yoonu sow bi di ñëw ci penk bi ñëw ba njaareem gis jumaa njaareem bi daal di def nii loxoom daal di raay chauffeur daal ci questionné mu ne ko ñun ay murit nan ñu ko diw ñun ay murit nan kon moo xamal ko nu ñun dañoo gëm Sëriñ Tuubaa Sëriñ Daam Njaay ñu ko daam ñun ay murit nan kon loolee day wane ne moom amoon na daraja waaye moom taalibe Sëriñ Tuubaa la bëggoon doon kuy liggéey Sëriñ Tuubaa la bëggoon doon kon bu nu dajee yàlla dimbalee defal ñu tawféex
ñu bokk ci njabootam damay wax ne njabootam su ma ko dee wax nekkul ku sukk jëbbalu ci leeram wala ku sukk jëbbalu ci moom man njabootam su ma ko dee wax murid yi moo tax may wax ndax wax naa léegi sama biir wax ni moom patrimoine universel la ci biir murid képp koo xam te ni am murid nga rek sëriñ Mbacke Madina doy na sëriñ te loolu ñëpp xam nañ ko kon suñu suba mi yàlla dimbalee dafa ñu tawfeex ñu ñëw teew ci bisam ànd ko jëmmam ju baax ji màggal goo xam te ni am nañ yàqin ni dina nangu ndax lépp tegu na ci sunna kon ñun war a noo santaat suñu borom kon ñuy wax ñëpp ni nañu gën a góorgóorluwaat ci suñu diggante ak sëriñ bi ndax moom mii borom Madina kat ba mu fi nekkee wane na yoon mag daal xulóo si boo duggoon fii léegi laaj leen bi fi magam ñu baax ji nekkee di sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma yëngalul dara ak taalibe rek la ma sa doon nekk ci ginnaawam ni ko ñàpp nekk loxo nekk bras droitam bi fi sëriñ bi jógee it mu nekk xalifa daal xulóo sit waa kër sëriñ Tuubaa yëpp la jël def leen place su wéjur doxin boo xam ne doxin bu rafet la lu mu mës a bay waa kër Sëriñ Tuubaa la jox lu mu mës a am waa kër Sëriñ Tuubaa la jox te nag lu nu mës a wóol di ko dénk mënul ko dénk kon nanu xam ni suñu borom defal nañu tawféex ñu bokk ci bis boo xam te ni bis bu nu demee àjjana incha allah rabbi ñu ñuy wan suñuy bés di wan suñuy jotaay jàpp naa ne jotaay yu kaw yi ñu wan bii ci lay bokk ndax jotaay bii kat dara gënu koo kawe la nga xamante nag ni ma ko waxee léegi noonu la feesal dundam mooy maanaam jàngal alxuraan jàng xasida liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak dimbali doomu aadama yi ndax ba léegi moom mooy dox li nga xamante ni ay borom kër yu bëri fii ñoo xam ne Sëriñ Mbacke Madina moo leen sappal kër Sëriñ Mbacke Madina moo yoroon seen kër tey teggin ngay tudd seen i tur ci ay rajo waaye loolu ba léegi mi ngi wéy lépp loo xamante ni nit siyaaree na ko daaw ko téye dafa dem ba topp jabootam gi dañuy dégg ci sëñ Seex Bambaali yàlla fi yàgg te wér muy wax ni moom de mës na génne asaka ndax du denc lu muy génnee asaka loolee ci moom nag mooy ci raqam yii sunu waa ji nga xam te ni ci moom la ñuy daaneele ndax dafa am lu way jëmara waxoon way juróom ba dafa waxoon ne moom sëñ Mbacke Madina li nga xam te ni mi ngi ci kaas bi su fekkee dëgg la li ne ci cafetière bi jërta yër sëñ Xaadim sëñ Mbacke Madina dafa waxoon ni yi ne ci kaas bi su dee dëgg yi la ñu nekk ci cafetière bi jërta yër ndax ca la jóge kon ñun fekkantew ñëw borom Madina ci jëflante moom ci saayir 85 bi ñu yàq fenn fekk waaye miinuñu ko waaye bu ñu jëflanteeg sëriñ Lamine Bara Mbacke Madina mii xam na ne lan ne ci cafetière ba muy sëñ Mbacke Madina ni moom mii la mel kon ñun lu ñu wax sëñ Mbacke Madina dañ ko mën a gëm sëñ Modou Moussa dafa waxoon ni joxoñ kaasu café daal ni kaasu café gii ma jàkkaar lool di ko gis mu nekk café li ma sëriñ Tuubaa wax te gisaguma ko moom laa gën a gëm ko kaasu café bi kooku dafa wóolu woon sëriñ Tuubaa looloo ne ci sëriñ Mbacke Madina moo ne ci ñii kon ñun ndox Mbacke bi ne ànd ak yow ndax dama koy wax bi ngay dugg Thiès suñu àndoonoo yow leneen la ñuy doon bi ñuy ànd ak yow it amuñu fukki at ak juróom yu mat ndax man fàttaliku naa mais de sixième xam naa ko te boobu amuñu 15 ans yi mat waaye moom nu mu ñu façonné woon rek noonu la ñuy mel moom nu mu bëggoon ñu mel ko noonu la ñuy mel ndax bëggoon nañ ko gëm nañ ko te wóol nañ ko su bëggoon ñu mel nee na noonu la ñuy mel waaye ni ñu mel noonu tey ngir jëmmal ji moom moo ko waral firnde bi mooy dañoo jóge ci ay tool yu nekkoon ginnaaw Polytechnique Cheikh Omar Faye yàlla na ko yàlla yërëm moo leen oto bi di ko dawal sëñ bi ne ci kanam ñu jóge ci tool yi di sikkar jëm si Thiès Polytechnique ci ginnaaw moo nekk àll ñu jékki-jékki sëriñ bi accéléré oto bi dem bàyyi ci àll ba nii daal di géej du dañu mën a sikkar ñu continuer dox ñëw Thiès mu xamal nañu maanaam lii damaa ñor muy mumbaay mi su ma ñoroon kër gi chaque jour ay cin ñoo fiy tàq kon suñu nampataloon ci mumbaay moomu ak xumbaay kon ñun foo ñu fekk fale ni nekk waaye dañoo nampatal ci sunna nampatal ñu ci sa farata nampatal ñu ci charia moo tax néew na nga gis taalibe sëriñ Lamine mu nekk ci folklore kooku moom ñu nekk ci ñëpp mën na ko seede néew na it nga nekk gis taalibe sëriñ Lamine naan cam te loolu doxinam la ndax su di ko indi folklore ñun mën nañu gëm ndax lu mu ñu joxee rek loolu lañ xam waaye danoo façonné noo xamante ni fu mu toll nii ku ci nekk fa nga nekk mat nga fa lu ne kon Mbacke ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi ñaan suba yàlla fi nga bëgg a àgg yaa xam yàlla na nga fa àgg naka waa ji waxe woon yàlla na nga mucc ci cet ni soowu mbaam foofu mucc ci cere itam xarit Mbacke ñu ngi ne ñaan yàlla nga gudd fan foo jublu yàlla fa suñu boom yàlla jublu ñu ngi jéggalu nag bu baax a baax suñu ñoon kàddu gi day ëpp lii waaye yéene ji mi ngi fi waaye nag aussi xat-xat yi waaye daal ñoo xamante ne am nañ tawfiix suñu borom am nañ ndimbalu suñu borom bi ñu tàbbee ci ëttu sëñ Mbacke Madina kon yàlla bu mu nekk suñu mujjee màggal yàlla na ko yàgg a màggal yàgg fee fekk suñu sëriñ bi
yàgg fee fekk sunu maam ju baax ji mi soxna maam Bousso. Lamin nettalil tey jii sa gént gi ndax ñu xam ni sa daal bu doon ne maam ja baayam ya sopp ko Lamin nettalil tey jii